ndeysaan daaram ka siiw na wal bare kay ba Sidina Muhammad kay sëtub Hashim waay su tab su siiw saa Abdul Manaf fay bay ba doon raisa sëtub Qusay turam wa moo di Zeydu doomi Kilaab tur waay Hakim di wuldu kula neena doomu murra ki lay doomu murrataay doomi Kaab jabul ay di doomi Xaalib xam ka yaa way sëtub Fihir la di doomi Maalik bu Nadar sëtub Kinaana taangi géej gi ñëpp Dadar moom dal sëtub Xuzayma taangi doomi Mudrika wayam sëtub Ilyaas da waay sa jar na ko sallallahu alayhi wa sallam sëtub Mudar doomi Nizar ka taar ba doomi ma adin jël na jëmudu wayam sëtub Adnaana sëtub Adnaana sëtub Adnaan mi am dikraami faf di borom kallu ge sangu jaar Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wayaf ni toy sëf ba diis gann safal ña sëf ba diis léeg-léeg calam am di afal Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sell sallam na setal yaroo yaru aaru te jubal xamle ci ma waaw sallallahu alayhi wa sallam Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fonk yàlla eski xam ci moom lu kenn xamul ragal kayit baraw ci am lu kenn amul sallallahu alayhi wa sallam Sidina Muhammad moo xam na waafil wallahi kayit lu kenn manul wallahi kii ku ka diir alku bu leen ka def gënul wallahi wallahi jërëjëf macha allah xayrul quruni qarnuhu billahi wallahi lam yuri qarnun qarnu wallahi jëri yéen a ngi may